mbokk yi maa ngi leen di nuyu leen sant bu baax a baax monsieur le ministre maa ngi jox nuyoo bi nuyoo bi moo leen koo xam ne yaa ngi ci biir saal yéen monsieur les maires mesdames et messieurs les maires ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax gis nañ seen taxawaay gis nañ ngeen di liggéey ci askan wi mooy liggéey si mais dafa am loo xam ne il faut ñu waxtaan ci il faut avoir le courage de son choix politique le courage de son choix politique c'est très important. dafa am lu may rappelé tuuti parce que damay dem ci la loi 2014-13 li nga xam ne moom moo créé OFOR bi ñu créé OFOR ba pare ma ñëw ci le contrat d'affermage parce que bu ñu jëlee le 20 janvier 2017 ñu créé Flexo 2015 ñu créé Aquatic le 24 janvier ñu jël contrat d'affermage bi ñu ko Flexo kan moo ko def Macky Sall moo ko def ak Mansour Faye. yéen bëgg ko ngeen bañ ko ñoom ñoo ko def kon mënuñ koo def ba pare wëlbati ko dem fii toog di am lu ñuy expliquer nous sommes d'accord nous avons hérité d'une situation et situation boobu ñu hérité moo waral lii tey ngeen d'accord que yéen a toog fi yéen ñëpp maire ngeen ne problème am na et problème boobu amoon na 2017. très bien amoon na 2018 amoon na 2019. oui 2020 2024. exactement très bien. waaye ngeen ne kon waaye léegi on a hérité de cette situation.